aussi ne leen Djibril Fall bi ngeen xamoon ak bi ngeen gunge boobu tey jii la gën a réaffirmer sa position incha allah sunu xel xalaatul ñuy nekk ci leneen lu dul taxawu askanu Sénégal bi ñu jógee dañu waxoon ne sunu yitte moom mooy incarner une troisième voie boobu ci loolu la ñu nekk ba tey jii benn interlocuteur rek la ñu am kenn rek la ñuy waxal muy askanu Sénégal donc te loolu ñoo ngi ciy dalal seen xel bu baax a baax a baax demuñu Benno Bokk Yaakaar waaju ñu dem Benno Bokk Yaakaar sunu xel nekkul ci dem Benno Bokk Yaakaar askan bi rek la ñu yittewoo askan bi rek moom mooy suñu préoccupation loolu ñoo ngi leen koy wax di ci dalal seen xel di leen wax ne leen incha allah li nekk ci suñu kanam moo gën a màgg fuuf te jàpp nañu ne liggéey baa ngi doog a tàmbali waaw li ñu bëgg nag moom Masamba mënuñu ko jox Mademba mënuñu ko jox sunu njàmbarte ak sunu dogu ak sunu taxawaay laaj ko ki nga xamante ni moom mooy sunu borom loolu ko li ñu bëgg moom moo ko amee donc Masamba amu ko Mademba amu ko. donc maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax ne caajaay ci sunu biir xol caajaay ci sunu xel caajaay ci sunu xalaat caajaay rek la ñu am ñoo ngi leen di gërëm bu baax di leen sant jërë